seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diini al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol sëriñ xaadim ak sëriñ xabaan wax na ñaan yi yàlla na ko yàlla nangu te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj bayit wi ci gan xasida la nekk ak lu muy tekki muy salli ala saalixi wa huwa al muslixu assaadiqu sidqu salaatan tuslixu. bayit wi mi ngi ci jaalibatul maraaxib. sëriñ bi daf ci ñaanal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. as-saalix ci turu yi yonent bi la bokk. yàlla na nga dolli xéewal as-saalix salli ala saalix ku baax kooku nga xam ne mooy defarekat bi mooy al muslix mooy ku defare daa baax ba noppi di baaxal ñeneen. mooy ku dëggu ko it mooy as-saadiq mooy as-sidq it mooy dëgg ci boppam moom ci mooy dëgg. mu ne nag maa ngi lay ñaan nga julli ci moom mooy nga dolli ko xéewal salaatan julli goo xam ne tuslixu day yéwénal. wallahu taala alam. mbokk mi laaj aw ñaq luy atteem nit koo xam ne xëy na da doon daw wala muy def dara ba aw yaramam ñaq ba yéereem tooy ndax mën naa julliwaale ñaq woowu. waaw ñaq de lu laab la ñaq ci lépp luy dund lu laab la bu taqee ci ay yére wala mu ne ci yaramu nit mën na ko julliwaale ndax du sobe. wallahu taala alam. mbokk mi laaj luy atteet ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal waaye jamono yi ñu ko joxe ne dañuy tàggu seen sago. nee na lu mel ne ku daanu jël joxe alalam waaye day gis ne bu dellu siwaatee day mel ne ku ci bëgg a jotaat. waaw bu fekkee dafa tàggu sagom ba nekkatul nit di moom bu jamono jooju lu ku mu ci jox lam la jox moom moo ko. su boobaa alalam sax ak ay bokkam lañ ko war a téye seet la ci jaay ñu di ko ci defal kon lu mel noonu ku ne foofu nga xam ne àgg na tàggoog sagom nekkatul nit. loolu nag bokkatu nit ki bég mu tar rek joxe alalam waaye kii daal ñu di wax ku dem ba tàggoog sagom nga xam ne xamutul fu mu ne yëgatul dara kooku moom lu mu joxe kam ko jox moomu ko. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ci mazhabu al imam malik radiallahu anhu nan lañ ciy sëlmale ci julli. waaw ci mazhabu imam malik bu fekkee ne kenn kuy julli la wala ilimaan bu jullee ba julli gi jeex buy sëlmal benn yoon lay wax asalaamaaleykum te buy wax aleykum jëmu geesu waale ko wetum day joram. bu dee ilimaan benn boo lay def bu dee kenn ku julli nag noonu. bu dee maamum nag nga xam daa topp ci ginnaaw ilimaan moom léeg-léeg mu sëlmal ñaari yoon léeg-léeg mu sëlmal ñetti yoon. dana sëlmal ci wetu ndey jooram yéene ci génn ci julli gi sëlmal ci kanamam yéene ci fay ilimaan da ko nuyu mu di ko fay. bu amee ci wetu càmmoñam ku fi nekk te bokkoon ci julli ga am ci benn rakka kooku it dana fa delloo nuyoo. kon bu dee maamam dana sëlmal ñaar ba ñetti yoon bu dee ilimaan wala kenn nag benn yoon lay sëlmal. wallahu taala alam. mbokk mi laaj ku doon naafila dolli ci mu am ñaari rakka jóg di yokk beneen rakka nu muy def. bu fekkee ne bi mu jógee di yokk beneen rakka day rakkaam ñetteel bi fasuwut nga xam ne fasu mooy mu rukkoo ba siggi bu fekkee àggut foofu rek day dellu bu ko defee loolu ak dolli la seetlu sëlmal sujjóot ba'da salaam. bu fekkee nag tàggale ko rakkaam ñetteel ba fasu na rukkoo na ba siggi door a fàttaliku ne moom kat day naafila ci ñaar rakka la waroon sëlmal day yokk beneen rakka muy ñeent muy def ñeent su ko defee mu sujjóot qabla salaam ndax day mel ne sëlmal bu mu waroon a sëlmal ci diggante ñaari loolu lay sujjóotul qabla salaam. wallahu taala alam. mbokk mi laaj tux ak lu demee ni moom ndax day yàq njàpp. waaw tux de daganut ndax lor yi ci nekk waaye nag du yàq njàpp lu dul nag te tux loo xam ne da koo tàggaleeg sa ko ba xamutul fu mu ne boobaa moom jàpp day toj. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na li ñuy wax ne ñaar ñu meroo sunu borom du leen jéggal mu ne kenn ki bu tuubee ndax danañ ko jéggal. waaw ak tuubam mooy mu dindi bàyyi meroo ma ndax tuub mooy nit ki lim doon def da koy baax rëccu la weesu fas yéene dootu ko def kon meroo gi meroo mbokkum lay dindi. soom nag su ko dindee te keneen ki dindiwu ko moom jaanam wàcc na
dindi ci xolam mer gi mu meroon loolu mooy tuubam bu ko defee yàlla jégal ko insha allahu taala wallahu taala alam mbokk mi laaj nee nag ku xàmmeewul muxtaar ak daroor yi bu jullee ndax julleem dana baax loolu moo jaaduwut ab jullit diineem da ko war a ñor te doonut lu jafe xàmmee waaw ak lu ci mën a xew sax nag ku mel noonu li ko war mooy bu waxtu jotee na noonu na julli bu dee farata ndax njëlbéenu waxtu wu moo gën ndax muxtaar mi topp ba mu jaax sax gënut ci koo xam ne amoo ngànt kon li gën mooy nga julli ci bopp waxtu kon nay def saa bu waxtu wi tàmmee rek mu julli su boobaa moom da koy wóor ne saa bu julli na ci muxtaar wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ci sangu farata am ñuy wax ne baag see ba ci tànk yi da koy bàyyi ba cangaay di àgg mu mujj tànk yi am ñu ne déedéet muy laaj atteb loolu waaw li ñu sukkandiku ci ngir mi de mooy buy sangu day jàpp mu mat ba raxas tànk yi door a àggale cangaayam waaye li ci defit nag ku ko defit baax na ku àggale ku bàyyi tànk yi ba ca mujj gu mu def ko baax na loolu nag bu dul njàpp àjjuma bu dee àjjuma moom dañuy wax ne faw daa war a jiital tànk yi day jiital tànk yi loolu mooy li lëng ci ngir mi bu dee nag cangaayal janaaba ju bokkut ak àjjuma jiital tànk yi moo gën waaye su ko mujj woon it dana baax wallahu taala alam mbokk mi laaj ne nag koo xam ne dafa nekkutoon ab jullit defoon tatouage ci yaram bi biñ tuubee nag mu metti ko lool mu di ko xalaat mu laaj liy atteb loolu waaw ba mu tuubee lañ ko jéggal mbooleem la jiitu woon li nga xam ne daane ci moom mu daan ko def njëkk muy tuub te bi mu tuubee mënu koo daal di dindi dañ koo jéggal noonu mel mu naqari ko te ñaan yàlla mu dañ loolu doy na ci wallahu taala alam mbokk mi laaj assalaatul wusta mooy gën julli ci imam Malik de assalaatul wusta mooy julli suba wallahu taala alam mbokk mi laaj ne nag koo xam ne soxnaam dafa amoon jafe-jafe am doom am ku koy ñaanal ne ko nag ana ko am lu mu ko bindal mu takk ko waaye bu amee doom ju góor da koy jox xar mu góor bu amee doom ju jigéen mu jox ko xar mu jigéen waaw bu fekkee ne moom de la muy def la muy ñaan di ko bind lu ñu xam la alxuraan la wala ñaan gu ñu xam la te ñu def ko ci buntub neexal xam ne day dafa wax daf koy neexale suwaa dagan na wallahu taala alam mbokk mi laaj ñaata weer la ab liir di xam bu faatoo ñu door koo jullee waaw ab liir de bu juddoo te indiwaale bakkan bu faatoo ginnaaw loolu dañ koy jullee lu mu ab dundam gàtt-gàtt waaye indiwaale na bakkan dañ koy jullee ginnaaw buñ ko sangee sàng ko defal ko lu ñuy defal julli yëpp waaye ki nga xam ne nag dafa faatu te indiwaalewul bakkan kooku la ñuy wax ne moom deesu ko sang deesu ko jullee waaye nag dañ raxas ko ci morsa denc ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na li ñuy wax ne sëriñ bu mag bi moo ko defoon xëy wax ne ku fi jàng indi woon na nga dem bàyyi ñu doon jàng ñi tarbiyee nag mu téye leen mu ne ndax loolu am nañ ci firnde ci fu ko sëriñ bi wax waaw sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana rek am na ci mbindam wax ne sëriñ ba mu wootee wane ne ku fi jàng andi woon mën nga ko wuti feneen ku bëgg li nu bëgg nag fa toog loolu nag tekkiwut ne daa bàyyi jàngale wala dafa téye ñuy tarbiyu képp te jànguñ sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu musta bàyyi jàngale an foofu sax fu mu wax ne dafa araam ci moom mu bàyyi jàngale mus ko bàyyi waaye ñi nga xam ne nag jàng rek moo leen taxu na jóg waaye gis ne jàngum kese doyut ni ki dañ koy jàngal di defar ko ba nga xam ne lim jàng bu ëllëgee moom lay dund mooy feeñ ci moom ci lay jëflanteeg nit ñi waaye mën ngaa am xam-xam ba wannu lef te sa jëflante du rafet mu gis ne loolu nag taxut ñuy wax jàng waaye njàng moo xam ne da nga koy dund ci la woote nag tarbiya ruuxee boobu nga xam ne jàng nga ci biir dañ lay jàngal ci toll ci jàng loolu nga jàng nag ci ay xuruf am lu muy tekki ñu fexe ba say mu ne ci say cër di la ca tàggat nga di ko dund loolu la woote woon jàng ngi ci waxtu woowu mi ngi doon wéy di jàngale tànn ay nit ñuy jàngale ñu jàngale alxuraan ñu jàngale xam-xam ak ñu tarbiyee ñett daara yi la boole woon loolu musta tàggu ñoom wallahu taala alam mbokk mi laaj ñoo xam ne amuñ lu mat ngir dem Makka kenn amu ko ci ñoom waaye nañu bëgg ku ne joxe dara ngir ñu
yóbbu seen yaay màkk. waaw loolu di dagan na ci anam googu ndax li ñuy bañ mooy nit ki di yóbbu kenn màkk te moom moo war a dem màkk. mu waxee nag kenn ci ñoom mënti dem màkk ndax amul lu doy waaye bu ko ne joxee dara nag dana doy seen yaay loolu dimbale ko ci mu jaamu yàlla la. waru ko waaye suñ ko joxee may ko baa bu dee màkk mu baax kon loolu dagan na wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ku am ñaari soxna kenn ki liggéeyut mi ngi ci kër gi keneen ki nag day liggéey ndax dana dagan nee na borom kër bi wutal kii liggéey ab jànq ki nga xam ne liggéeyut nag mu bàyyi ko mu toggal boppam. l'islam li mu sant borom kër ci ay soxnaam mu maandu seen diggante mooy kenn ku ne mu jox ko àqam loolu la maandu kenn ku ne mu jox ko àqam bu mat sëkk. bu fekkee ne ki toog ci kër gi moom amul benn jafe-jafe ci togg bu ayee mën a toggal boppam ndax amul yeneen yu ko gàllankoor su boobaa muy togg baax na. bu dee keneen ki nag liggéeyam moo ko mayut mën a toggal boppam mu wutal ko koy toggalit day mel ni kenn ku ne daa am aajoom mu fajal ko aajoom suba dara nekku ci bu dee ci anam googu wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na can ku mësta sëyi ak ku mësa sëyi ñoo war a yem wala déet. waaw li ñuy wax gën jaa néewi can nga xam ne ab sëy du wér te motu ko ci mazhab Malik loolu moom ku mësa sëyi ak ku mësta sëyi ñoo ci yem. kenn di wuutee kay mooy li ñuy wax sadaqul musli fekkee daam barab bi kenn gu ci baaxoo joxe nga xam ne doonut li gën a néew su boobaa moom ñi doon ay jànq ak ñi doon ñu mas a jaar fenn luñ tolloo ñaari ab jànq mooy ëpp can waaye nag li nga xam ne moom mooy li mënta ñàkk li ñuy wax rubon dinaar li tolloog rubon dinaar moom mooy li nga xam ne ab sëy du fosu te amu te matu ko loolu mooy ci mazhab Malik loolu moom bu fekkee loolu la ñuy joxe ki am masa jaar barab ak ki mësta jaar barab ñoo ci am wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko tekkal bayt bi nekk ci matlabul fawzayni sëriñ bi di ci wax ne wa a'lini wa a'li man yu'inuni wal takfini jumlata ma yuhinuni bokk ci ñaan yi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla kaweel ko te kaweel ku koy dimbale ku koy jàppale ci liggéey bi mu liggéey di xitmal yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku ko ci jàppale na ko yàlla kaweel te kaweel kooku ñaan ko it ne ko yàlla nag ma fegal mbooleem loo xam ne daf may suufeel daf may doyalal daf may tuutal wala néewal doole daal lépp lu jëme suuf daal na mu ci musal waaye lépp lu may jëme kaw yàlla nag ma ko may te may ko képp ku ma ci jàppale wallahu taala alam.